di santaat yàlla bu baax defe naa yàgg naa wax ne nit war nga mën a contrôler say émotion waaye ñun nit dañu am défaut wu saa yi bu ñu kontaanee rek mu ëpp saa yi bu ñu meree itamit mu ëpp bëri na lu ñu yàlla di defal xéewal bu ñu kontaanee moom yàlla dañu koy fàtte bëri na itamit parfois yàlla bu ñu tegee natt mu metti ñu fàtte ko te yàlla nag du ku ñuy fàtte léeg-léeg sax nga gis ko su suñu jotaay yi léeg-léeg sax bu nit amee bànneex yàlla may ko doom mu ngénte da ngay gis sax bu ñu fay sikkat ñu naan yenn leeri bu ko fa sikkat ndax nit ki dafa kontaan tey mu mel ni kon yàlla bu fekkee daf la defal xéewal ba nga kontaan moom yàlla dañ ko war a tegee à l'écart feete waaye nag yàlla kenn du ko fàtte ndax xéewal googu moom la kon boo ko si génnee lu say des te nag défaut la bu ñu am ñun nit ñi muy saa bu ñu yàlla defalee xéewal rek reconnaissance bi dañ koy jël tegee ko fële te du noonu le plus souvent damay dégg nit ñi naan duñu ay malaaka ay nit lañu dëgg la duñu ay malaaka ay nit lañu dëgg la liñ ciy jublu nag le plus souvent mooy que ni nit ki xol la yor xol boobu mu yor nag mooy waral le plus souvent day alterner ñaari mbir yi ma doon wax mooy maanaam parfois day neex waaye itamit parfois day naqari mooy li ma doon wax la fois passée na nit ki boo nekkee ci àddina il est très normal ki ngay dund yi nga xam ne day tàngal sa xol mën na nekk nag luy jóge ci yàlla mën na nekk itam luy jóge ci nit ñi mais aussi mën na nekk la nga xam ne yow sax sa bopp yaa koy teg sa bopp muy léeg-léeg di ngeen dund trahison di ngeen dund ay souffrance di ngeen dund ay déception et cetera et cetera malchance bi ñu am nag mooy malheureusement dañu nekk ci benn environnement bi nga xam ne nit ñi respecté wu ñu seen axi morom nga yor xol ba nga xam ne li koy gaañ dafa yomb malheureusement nag nga nekk ak ay nit yi nga xam ne kenn ku sa nekk ci ñoom la ko war muy ax jëm ci moromam du ko respecté maanaam mbokk ak ay nit yi nga xam ne dañoo mën a tooñ ndax ñun ñëpp xam nañu ne bu fekkoon nekk nañu ay dëgg-dëgg jullit bu boobaa fépp fa nga xam ne ay jullit ñoo fa ëpp laxukaay lay doon delluwaay lay doon réconfort lay doon waaye est-ce que tel est le cas suñu réew mii di Sénégal yàgg naa wax ni fépp fa nga xam ne dégg nga ne ay jullit ñoo fa nekk saa yi boo bëggee am vie bu calme saa yi boo bëggee am paix intérieure rek foofu ngay dem laaxatu ji fa ndax ñooñu kat dañuy mànd ñooñu dañuy yéene seen borom jàmm ñooñu duñu lijjanti seen yenn mbir yi seeni morom ñooñu maanaam duñu jëw duñu ramba duñu nangam mais est-ce que tel est le cas suñu réew moo tax nag ñu fi gis yu bëri da ngay xëy rek ñu sosal la tuumal la tuuma wa nga xam ne da lay jural métti du xool woo xam ne doo xam fan nga koy waxee da ngay xëy ki nga gënoon a yaakaar am ci moom confiance mu trahir la trahison ba nga xam ne doo xam fan nga jëm ak moom ndax mosoo ko séntu ci moom ngay dox ci mbedd mi ku la musul xam ku musul siq ak moom di la xoolee bët ba nga xam ne am na loo def te wax wallaahi musoo def ci kanamam wala nga wax ci kanamam li koy jur mooy lan muy am na ku toog di la waxal la nga xam ne amaana yéegoo ko fekkee woo ko maanaam di la tuumaal li ma bëgg wax mooy kon chaque jour que jëfee nit ñi ñu ngi indil seen morom stress indil seen morom ay problème indil seen morom ay fitna te nag warul woon ndax encore une fois jullit bi delluwaay la war a doon ci wetu loolu nga gis léeg-léeg ay nit nga xam ni li ma doon wax la fois passée mbañeel dab na luñ ci nit yemuñu sa mbañeel ga mais léegi ñu koy actionné muy nit a ngi xëy ba jant soo lenn rek lay lijjanti nan lay yàqee Baye Ablaye fu nekk mu dugg fa njabar ak lu ma xamul lu nekk mu dugg sa son na sa lool ngir lan ngir rek toroxal nit léegi nag bu ñu nekkee ci environnement bu mel noonu ah suñuy xol dina metti dinañu am lu ñu metti suñuy xol itam dina tàng waaye nag dañu ko war a gérer à côté de loolu am na ku naan ma am na ñi nga xam ne day
boo leen xoolee day doo gis si ñoom benn problème, ñooñu amuñu benn problème waa àddina. waaye nag dafa am sama benn jigéen bu ma doon waxtaana mun a man ne nous voilons pas la face. léeg-léeg nañuy bàyyi xel ni ñuy jàppale. maa Ibra amaana saa bu amee problème buy laxatu ji day dem ci ginnaaw Mor dem laxatu ci ginnaawam. si moom lay dem pour confier wu si moom lay dem pour dénk ko ay secret saa bu demee ci moom Mor bu koy teeru sourire la koy teeroo kanam gu leer la koy teeroo déglu ko nag ba mu pare ndax li ma doon wax la fois passée am na ñi nga xam ni soxlaa ñu lenn lu dul une oreille attentive bu leen di déglu ngir ñu mën ko wax seeni problème. le plus souvent nag kooku ñuy xam ne moom la ñuy wax suñuy problème day doon nga xam ne ñun en retour dañuy yaakaar ne moom amul benn problème waa dina ndax à chaque instant du ngeen mës a gis si kanamam lu leen di firndeel ne kii am na problème waaye erreur la. maa ngi leen di xamal ne bëri na ñuy dimbali nit ñi wallaahi azim ñoom seen bopp ñoo gën a soxlaa am dimbal. bëri na ku leen di teggil seeni souffrance bu ngeen xaral xolam di ngeen gis ne kii moom ci boppam moo leen ëpp ay souffrance. waaye nag malheureusement carapace boobu moo fi nekk moo tax da ngay yaakaar nit ñi amuñu benn problème àddina te fekk ñoo ëpp problème àddina fuuf kon ñoon dee leen bàyyi xel. ay nit la ña nga xam ne ñoom dañoo gëm seen biir xel ne ñoom bonheur du pour ñoom bu ñeneen ñi kontaanee rek baax na ñeen seen yoon nekkul seen bopp. moo tax nag ñooñu bu la yàlla mayee ñu mel noonu da nga leen di bàyyi xel nit ku dul dund ay problème amul si kaw suuf lenn rek moo fi nekk muy façon bi ñu koy gérer li borom xam-xam ba doon wax ne li lay arrivé sa àddina mënoo ko contrôler amoo ci contrôle waaye nag effet bu muy def si sa biir ak dund mën nga ko contrôler. ñooñu nag loolu leen yàlla defal ñu mën a contrôler li nga xam ne mu ngi leen di dal ci kaw suuf. léegi nag ginnaaw bu loolu moo ñu wër léegi naka la ñuy def ba suñu xol yooyu ñu féexal ko tranquilliser ko sinon rek day am ay répercussions yu garaaw si suñu dunda ndax dem nañoo ba gis na nga xam ne sóor nañu àddina tey bëggatuñu dara ci àddina te yi may wax nii moo ko waral. am na ña nga xam ne dem na ba répercuté wu seeni vie seen relation familiale da ciy feeñ mënatuñoo jokkoo ak seeni mbokk lépp yàqu na. mënatuñoo jokkoo ak li nga xam ne mooy seen relation amicale amatuñu ay xarit seen relation seen vie professionnelle sax da ciy répercuté wu ba si li nga xam ne mooy seen relation amoureuse. am na ñi nga xam ne dem nañu ba nee nañu suur nañu góor soxlaatuñu góor ci àddina te lenn moo leen ko tegal mooy am na benn maa bu leen trahir. am na ku jigéen ku góor ka nga xam ne moom nee na suur na jigéen ndax am na lu mu jot a dund lu metti xol na nga xam ne tax na mu jàpp suur carrément. kon yooyu noonu bu fekkee amuñu lu ñu ko gérer rek mën na yàq carrément suñu vie am ay répercussions si lépp nag moo tax il va falloir ñu jéem ko gérer. léegi nag naka la ñuy def damay faral di wax ni bëri na ay problème ñuy dal ñu nekk ci ay responsable mais malheureusement duñu jël suñu part de responsabilité. nit ñëppay toog naan jamono tey dafa yàqu nit ñi tey doonatuñu ay nit yu wóor nit ñi dañuy yàq der dañuy xaawi sutura dañuy tuumaalaate et cetera mais jamais on ne se pose la question de savoir est-ce que nous sommes des acteurs oui ou non. bëri na yàqute guy am ci jamono ñun duñu bàyyi xel ne ñun suñu bopp ay acteurs lañu si yàqute googu. bëri na par exemple tey Baye Ablaye ma nga xam ne ñu ngi naan Baye Ablaye léegi dafa soppeeku te maa Ibra mi naan Baye Ablaye dafa soppeeku moom du bàyyi xel ne en quelque sorte il est responsable de ce changement. par exemple tey Baye Ablaye saa boo daan romb ci tali bi otoom saa bu gisee nit mu stop ko daf koy yóbbaale mu xëy un bon jour yóbbaaleetul kenn posons-nous la question de savoir kan la ñëwul ak changé ko nit moo ko changé loo. amaana am na ku mu yóbbaale un jour mu teg koy difficulté comme ni ko jigéen ñenn ñi di defee nga yëpp nit di ko yóbbaale mu wàcc tuumal la daa am lu ngeen séqoon mu war laa fay nangam ak nangam kooku est-ce que dina yebati nit kon nous sommes en quelque sorte responsables. maa Ibra da daan séq ak Baye Ablaye di ko defal teraanga saa su nekk mais mu xëy moom Baye Ablaye maa Ibra moom mu daan defal teraanga teg ay tiisoo nga xam ne xamul fan la koy waxee mu xëy nag bàyyi teraanga yi mu daan defalaate ñu naan Baye Ablaye dafa changé léegi xëratul si nit ñi teralatul nit ñi mais posons-nous la question de savoir lan moo tax loolu. maanaam bëri na lu ñuy kaas te xamuñu ne ñun suñu bopp ñooy responsable yi waaye di ma tijji foofu benn parenthèse bi mooy jamono ji ñu nekk
nit ñi ku leen topp da nga naan xaaral ma bon rek moo fi sës moo fi des nit ñi laa wax ku leen topp jamono ji da nga naan mbaax jaratu ko xaaral ma bon comme ñëpp xaaral mooy xaawi sutura nit ñi comme ñëpp xaaral ma bon ni ñëpp ndax nit ñi bu fekkee la ngay jëf ñoom ñoo tax da ngay mujjee dem ci level boobu may wax waaye nag bu fekkee yàlla rek moo tax ngay wax yàlla rek moo tax ngay def fii ba yow man xem du mës a soppeeku sa mbaax googu du nga koy téye moo tax ma naan suñu mbaax googu nañ ko préserver ku yàlla defal ak mbaax mbonteeg maa Ibra ba mu tax nga jël sa mbaax googu sànni ka ne naa bon ni moom léegi te léegi looloo xew sa jamono parce que booy xool nit ñi da nga naan nit ñi di jaratu ñoo defal teraanga da nga naan nit ñi day jaratu ñoo am yitte jëm si ñoom nit ñi day nangam ak nangam ak nangam ndax lu leen jox duñu la ko delloo waaye nag yàgg naa wax ni yow mi toog te nag nit reconnaissant wul jëm ci man yow yaa tooñ wala moom moo tooñ li tax ma ne la est-ce que du yow yaa tooñ mooy bu fekkoon yàlla rek moo tax ngay def doo sa xaar ak fayam doo sa xaar reconnaissance am yàlla rek nga ci xaar reconnaissance am kon nit ki bu fekkee yaa ngi koy defal teraanga mu reconnaissant mu ñàkk reconnaissant yow boo tëddee da ngay nelaw ndax moom taxuloon nga koy def te yàlla mi nga xam ne nag mooy fay xaarul maa Ibra dun ko reconnaissant ngir mu soog la fay defal rek mu fay la mu tëj parenthèse boobu yii na xaral suñu xol nag ñaar laa ko diviser benn bi mooy yi ñuy tegante comme exemple yi ma cité beneen bi mooy yi nga xam ne yow si sa bopp yaa koy teg sa bopp am na nag ku naan ma mënoon nga si yokk troisième ndax am na yi nga xam ne yàlla moo la koy teg waaye boobu dama ko jël dugal ko si nga xam ne yow yaa koy teg sa bopp te incha allahu rabbi dinaa expliquer lan moo tax ma revenir daal si question bi sommes-nous des acteurs wala déet mbonte gi nekk si jamono bokk na si ñi nga xam ne moo tax mbonte googu bëri waaw wala déet li ma leen di waaj a laaj nii nag laaju ma leen ko pour ngeen tontu ma kenn ku si nekk si yéen na tey réponse am ndax nii naa leen keroog waxtaan bi gën a neex bi gën a dëggu mooy nit ki waxtaan bi muy waxtaan moom ak conscience am ndax foofu naxaate xaju fa kon question yi ma leen di waaj a posé amaana bu ngeen ma tontoo mën ngeen ma nax te ndaxante xaju fi léegi nag pour ba ngeen bañ ma nax dama leen di bàyyi ak question yi ngeen dem ba toog seen kër bu libre yéen kese ngeen toog ngeen posé waat seen bopp question yooyu ngeen waxtaan ci ak seen bopp xam ne sincérité rek moo fay dox bi si jiitu mooy maa ngi am yaakaar ni bu ma ne woon tey kenn ku si nekk si yéen lépp loo yéene sa morom yàlla na dal sa kaw di ngeen ne amin sans hésitation xaw ma ndax dégg ngeen maa ngi am yaakaar ni bu ma ne woon tey yéen ñi toog sa jotaay bi kenn ku si nekk bépp yéene boo am jëmale ko sa morom yàlla na sama borom ba ful ko defal la ko est-ce que di nga ne amin sans hésitation ndax am na classe maa Ibra ba nga xam ne bu ñu xëyee ba jant sow li ñu yéene seen morom yëpp fitna la li ñu yéene seen morom yi ak mbonte la te yéematuñ si yéene waaye dañuy dem ba léegi di ko actionné comme li ma doon wax am na ñi nga xam ne wallahi lazim bu ñu bàyyi woon njabarkat yi rek doon ay riche alal du ñu am fu lañ koy yóbbu mu ruiné leen te nag duñ ci gis benn effet positif si ñoom chaque jour ma wax ko yàgg naa ko wax li ngay fexe pour yàq nit ki fexe ko pour sa bopp nga defar sa bopp lan nga siy gagné te loolu xam ngeen ne yeneen alisam dañu ko tere nee nañu bàyyi leen di feeñal mbégte ci la nga xam ne naxar la wu dal seen morom mais lii da ngay gis nga xam ne plaisir lay am ci gis Baye Ablaye ñaaw teef daal ka plaisir lay am si ñu xaaw yu suturay Baye Ablaye kooku lan moo ko dal kooku dafa feebar kon encore une fois est-ce que li ngeen yéene seen i morom yëpp bu ma leen ne woon yàlla na dal seen kaw di ngeen ne amin beneen bi mooy maa ngi yaakaar ni bokkoo leen si nit ñi nga xam ne saa bu ñu àddoo xooli nit ñi tàng am na ay nit yi nga xam ne saa bu ñu yëkkatee seen làmmiñ rek xooli nit ñi tàng ca la nga xam ne njariñ amu si maanaam naxaru xolul jullit ñi am na ñoo xam ne loolu da leen di béggal moo xam ngay wax moo xam ngay bind ndax bokkoo ci loo boobu beneen bi mooy maa ngi am yaakaar ne bokkoo leen si jullit ñi nga xam ne seen plat préféré mooy yàpp nit ñi maa ngi am yaakaar ni bokku leen si jullit ñi nga xam ne seen plat préféré mooy yàpp jullit ñi ndax yàlla moo ñu wax si téeréem ba nañu na ngeen xam ne yow mi nga xam ne yaa ngi toog di jëw mu ne mel na ne yaa ngi lekk sa yàpp morom moo xam ne génn na àddina te nag dafa am ñi nga xam ne loolu moo leen di dundal fu ñu toog foog ñu indi fa nu ñu jëwee seen morom mënuñu ko ñu toog ni jàpp seen ñam mënuñu ko te yónnente ali sax moo ñu jàngaloon ni bu fekkee gëm ngeen yàlla gëm bés penc bu ngeen di wax na doon aw yiw wala ngeen noppi
na doon aw yiw wala ngeen noppi. mais dafa am ña nga xam ne classement Ibra gi dañoo am feebaru nit ku clean nit ku set dañu am feebar boobu maanaam buñ toogoon seen jotaay ñii fa toog naan Malick day macha allah aka baax aka nangam mënuñu ko supporter noo def ñu ne la xamoo ko de mais mënuñu ko di leen di déranger am na ñi nga xam ne nga toog di wax si lu baax daf leen di déranger noo def ñu ne la déedéet kooku noonu xamoo ko ay boo ko xamoon ne ma nga xamee commencé indi ay ñaaw téefam mënuñu ko da nga siy former sa bopp nag forger sa bopp yëpp nit ñi encore une fois ku mu doon sa plat préféré war nga xoolaat sa bopp. beneen bi mooy am naa yaakaar ni bokkoo leen si ñi nga xam ne chaque jour si yàq deru nit la ñu dëkk te surtout nag di yàq deram ci la nga xam ni amoo ci benn xam-xam xam nga nee naa jëw léegi te ñu bëri ñun si ñun xamuñu lan mooy jëw yonent bi alayhi salaam moo togg sahaaba yi ne leen maa ngi leen di laaj lan mooy jëw ñu ne ko yàlla ak ab yonentam ñoo gën a xam loolu mu ne leen jëw mooy ngay wax ci sa mbokk la nga xam ne moom bëggu ko ñu ne ko yonente bu fekkee li ñu koy waxal dëgg la nag mu ne bu fekkee li ngeen koy wax dëgg la loolu mooy jëw bu fekkee nag li ngeen koy wax dëgg mu ne loolu ak sos la te ñun chaque jour dañu ko tàmm jëw rek dañu yaakaar ne nag nit ki ngay wax lu nekk ci moom rek boo ko waxee loolu mooy jëmmi jëw ngay wax ci moom la nga xam ne moom daf koy déranger moo tax nit ki bu fekkee ab jullit nga waroo mettital sa xolu moroomu jullit sa moroomu nit sax en quelque sorte waroo mettital xolam waaye ñun est-ce que ñu ngi ci loolu li ma doon wax léegi mooy nit ñi nga xam ne critiquer rek la ñu mën am na ña nga xam ne daf leen di déranger par exemple Baye Ablaye doon wax tenir un discours ba nga xam ne de 1 à 100 lépp lu baax la mënuñu ko daf leen di déranger am na ña nga xam ne ay bic rouge lañu maanaam bu ñu doon lire benn texte ba fin bi amul benn faute ils sont déçus ndax bu ñu sañoon nit ki juum ñu ma am fu ñu ko corriger da ngay gis kooku noonu bu nit ki defee yiw du mos a wax apprécier déedéet mais il est toujours aux aguets pour critiquer nit ki maanaam tey Djibi Ndiaye mën na nekk ci dëkk bi di def lu baax ñëpp di si teg seen bët nga gis benn maa Ibra mu ngi si teg bëtam de te fu Djibi Ndiaye dem moo nga topp si ginnaawam di ko xool mais saa buy def lu baax doo ko mas a wan ne la sa waay dégg naa la wala gis naa la lenn nag lay xaar muy Djibi Ndiaye moomu def benn erreur mu ne ko wallaa fii laa la doon xaar nag ñu nit nañu roy yàlla ci li mu mel yàlla ngay ñëw ci buntam nga def 99 ñaawteef def benn yiw mu faral la lépp considérer la benn yiw boobu ñun nag nit ngay ñëw ñu def contraire bi nga def 99 yu baax du ñu ko gis nga def benn njum te ñu koy toppee ndax bokkoo leen si nit ñooñu ndax nit ñooñu dañu bokk si ñi nga xam ne à chaque fois dañuy naqaral xoolu jullit ñi ndax bokkoo leen si nit ñi nga xam ne sopp ñu nit ñi di juboo am na ñi nga xam ni juboo gi am si diggante nit ñi wallaahi da leen di déranger ñoom bu ñu sañoon chaque jour nit ñi nekk ci animosité ndax damay faral di wax ni jëwkat bi naaféq bi yàqkatu der bi kooku union arrangé wu ko ndax tant que nit ñaa ngi booloo du mën a exercer défaut wam boobu moo tax ngay dégg ñu naan lan il faut diviser pour mieux régner am na ñi nga xam ne tant que xaajat leen ñu nit ñi rek lu ñu bëgg du ñu ko mën a matal moo tax nag parfois juboo googu si biir nit ñi du leen neex am na ñi nga xam ne di gis jëkkër ak jabar day ànd chaque jour daf leen di déranger noo def rek ñu dugal si boppu xale bu jigéen wala boppu ku góor ki la nga xam ne ñoom ñaar dina indi problème seen diggante moo tax ma doon wax bu njàgg ni nit ki da ngay sécuriser say relation yëpp nag relation amicale familiale amoureuse ak yëpp da nga koy sécuriser sécurité bi nga koy sécuriser mooy nga fexe ba keneen du si mën a ñëw di si indi la nga xam ne day yàq te bëri na si jamono te nag chaque jour ñiy yàq diggante yi bu ngeen leen demoon doo leen ñee léeg-léeg ma gis ko ku góor ak ko jigéen di sëy maa Ibra topp si xale bu jigéen bi wala ku jigéen ki xarit yu jigéen ñi muy àndal nanka sa jëkkër ji day nangam sa jëkkër ji nangam sa jëkkër ji nangam ba moom mu dem bay remettre en question jëkkëram te moom bu la koy conseillé bu ko jigéen ki boo demoon ci këram amaana difficulté yu ko gën a tar lay dund te mu ngi koy gérer léegi yow nag mu topp la di topp sa nopp bi di wax ba nga jug xuloo ak sa borom kër te après yaa fay dee kon suñuy relation nañu ko protéger ku si mënul wax lu baax bu mu ci wax lu bon te nag daf fi bëri désunion boobu pour nga comprendre ko xool leen rek
ci groupe yi ngeen di gis moo xam kilifay diine yi la am na ñi nga xam ne bëgguñu suñuy sëriñ juboo bëgguñu ko xool leen ko ci langue politique bi bëgguñu ñu juboo bëgguñu ko xool leen ko ci artistes yi bëgguñu ko bu ñu sañoo ñi nekk ci animosité nañu clashante loolu moo fi nekk pour lan foo wat kon maa ngi am yaakaar ni bokkoo leen ci ñooñu maa ngi am yaakaar ni aussi tey que ne bokkoo leen ci nit ñi nga xam ne duñu égoïste ku égoïste mooy koo xam ne moom boppam kese moo ko ñor lijjantiwul leneen ku égoïste tamit day yàq société bi ndax day doon koo xamante ne nii bu ñu waroon wàcc tey ay xéewal yi nga xam ne tey maanaam par exemple nit amoon yéene ñëw mbaaw ne kenn ku si nekk dinaa la tabaxal kër mu ne nag waaye comme te 1000 personnes ngeen 999 yi ñooy mën a am dina am kenn ku dul am si yéen Maa Ibra da koy jaral ba 999 yooyu yëpp ñàkk ndax moom li mu nar a ñàkk jamais de la vie mu sacrifier boppam ngir ñenn ñëpp mën a am mooy ñi nga xam ne lépp lu ñu bokkul rek baaxul am na ñoo xam ne lépp lu ñu bokkul baaxul lépp lu ñu jiitewul baaxul lépp lu ñu mënewul rafetul baaxul lu au contraire sax li ñuy jëm mooy di ko jéem a yàq nit yooyu baaxul te maa ngi am yaakaar ne bokkoo leen si nit ki da ngay def sa moroom ni sa bopp maanaam sa réussite moroom na nekk sa réussite sa mbégte moroom na nekk sa mbégte mais bu ñu demee ba yow nit ki yow sa bopp rek moo la ñor boog du moins baaxul te maa ngi am yaakaar ne bokkoo leen si ñooñu kon en résumé ndax waxtu wi jot na yii ma fi lim yëpp tant que ñun société bi ñu ngi siy dox rek naxaru xol yi ma doon wax sànq daf fiy nekk moo tax mu poser la question savoir est-ce que ñun ay acteurs lañ ci lool wala déet maanaam ndax am nañ ci part de responsabilité waaw wala déet bu ñu jógee foofu nag ñu dem ci yeneen yi nga xam ne ñun ñoo koy teg suñu bopp ak yi nga xam ne ñun nit ñi ñoo koy tegal suñu bopp te nit ki nag li ma waxoon bi passé rek essayer buñ la waree yenn paan dañ naan lan tooñ googu nag bu fi nekkul rek boo gaañoo yaa ko teg sa bopp mooy li ma doon wax ni yii ma fi lim yëpp nit ñi dañu ko teg suñu borom parfois aussi di dogal ay dogal yi nga xam ne xaaruñu ko woon dafa am benn tiiñ ba nga xam ne moo ñuy permettre ñu mun ko supporter tiiñ boobu tant que développé wuñ ko ba mu am benn niveau bi rek à chaque fois lépp lu dal suñu kaw dañuy gaañu kon ngeen baal ma ci kàddu yi waaxi dox waana an alhamdulillahi rabbil alamin